na daal 4000 milliards yu ñu nëbb yoo xam ne daal nguurug Macky da ko leboon ba pare ñu nëbb ko feeñul ca noonu yi nag Macoumba Beye la ñuy déglu ñu déglu jàngat bi nga xam ne def na ko biñ ne FMI def na fa enquête am ba pare ñu dellu si waat. Macky Sall daf koo nëbboon FMI tontu yi mu ci bëgg amagu ko jeexital bi ciy njëkk nag mooy FMI mi waroon a tàmbalee joxaat xaalis Sénégal jeexital bi ciy njëkk nag mooy Sénégal dafa yaakaaroon ni avril dana mën a am beneen accord juin xaalis bi tàmbalee ñëwaat waaye loolu yëpp fi mu ne nii day naax saay mu war a duggaat ci marché bi nag lebi xaalis boo xam ni mooy remplacer xaalis boobu waroon a ñëw te dootul ñëw ki jiite délégation FMI fii ci Ndakaaru di Edouard Gemayel wax na Reuters ak Bloomberg ni ñoom liñ bëgg a xam mooy lu tax Sénégal lu mat fukki at mu doon nëbb ay chiffres am ak fan la ko doon jaarale nee na bu fekkee ni FMI am na ay réponses yoo xamante ne ni dal na xelam mën nañoo lijjante yëf yi ci lu gaaw a gaaw yëf yi nag bor la boo xamante ne ni manqué na tuuti ñaari milliards ci xaalisu Amérique Sénégal leboon ko 2023 700 millions ci xaalisu Amérique moom lañ ci jot a décaissé ba gouvernement Sénégal jël ko gannaaw bi la gouvernement bi génne benn rapport inspection générale des finances mu wane ni am na lu leerul ci yëf yi ba FMI daal di dakkal lim doon génne waxtaan wi nga xam ni sottiwul nag ak lajj la goo xam ni ministre des finances lajj na ko te dina ko indil ab sànja ndax dana wutiwaat xaalis boo xam ni moo koy remplacé ci ay taux yoo xam ni mooy gën a seer amul benn bis nag boo xamante ne nii wala weer jàppaat nañ ko ngir toogaat waxtaan diggante yaari wàll yi sëñ Gemayel moomu nga xam ne nag moo jiite délégation bi nee na Sénégal ci ni muy doxee wane na ni attan na borom ndax mi ngi fay te itam sàkkuwul benn yoon restructuration ci geneen wàll FMI ñaawlu na subvention yi rawatina lu jëm ci wàllu énergie ndax nee na dafa ëpp 4% ci PIB bi tax mu war a dakk te itam njariñ li bëriwul ndax ki am doole ak ki néew doole ñoom ñoo ci bokk yem mu ni deuxième trimestre wala troisième trimestre loi de finances rectificative war naa ñëw li Cour des comptes waxoon ci rapport am mu xool nan la koy dugalee ci loi de finances rectificative boobu. kooku mooy Macoumba Beye mi ñu ne woon génn kilifa moo ni ko woon daal ku loog say wax du leer loolu yi danañ ci dikk gannaaw nag jàngatu Macoumba Beye France 24 ñoom ginnaaw ba fa FMI defee ab communiqué ba pare ci li xew ñu déglu France 24 journaliste am te dellusiwaat. Et justement, un des responsables du FMI en visite dans le pays, au Sénégal, a déclaré que l'instance souhaiterait finaliser le plus tôt possible un nouveau programme d'aide pour le Sénégal. Il a également encouragé les autorités à poursuivre l'assainissement des finances publiques. Fin de citation. Écoutez. Ce que les autorités doivent faire aussi, c'est d'enclencher leur nouveau programme, d'attirer les investissements qui vont beaucoup aider. Il y a un rôle très important pour le secteur public à jouer au Sénégal. Il y a beaucoup d'opportunités d'investissement. On est très conscient de la situation et vraiment on veut aider le Sénégal à sortir de la situation actuelle à laquelle il fait face. Je suis sûr, avec ces autorités qui sont déterminées aussi à prendre des réformes nécessaires et adéquates, nous allons pouvoir réussir ensemble. voilà mi ngi noonu ginnaaw bi ñu dégloo Macoumba Beye ci li mu wax nga xam ni mënees naa laaj fan la li mu bind nekk ku tëjoon ci biiram bind ko ndax bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam daal Assane moom la ñu déglu léegi mooy ñoom bëgg nañu Sénégal def ak baral gaawtu ngir mën a jubluwaat ci ndimbal li nga xam ne wala boo ko li mën a jot li nga xam ne moom la ñu leen war a jox te bu ñu déggee Macoumba Beye nee na moom juin gii ni jëm avril li ñu waroon jot Sénégal du ko jot mais bu ñu dégloo ci ki nga xam ne moo wax ci FMI nee na daal pare nañu ngir accompagner Sénégal ñu redressé waat mbir yi ba mu tegewaat ci yoon. waaw am na solo son bu Macoumba Beye loolu la. nu mu ko waxee. nu mu wax. dani nee na ngeen gaawal kii bi bu ngeen gaawalee li ngeen daan jot da ngeen ko mën a jot. bu ngeen maam bu ñu gaawalee kii bi wane leen preuve yi mu gaaw. li ñu daan jot mën nañ koo jot. wane leen preuve yi mu gaaw. waaw FMI moom gis na preuve yi. non non FMI bi nga waxee ni am na liggéey boo xam ne war na. non FMI moo gis preuve yi di. non non. FMI am na lu ñuy wax am na lu ñu wax Sénégal pour ñu leer. FMI dafa wax ne moom gis na lu ëpp 4000 milliards yu ñu nëbb. waaw. kon kay jëratul mu naan giseen. non waaw léegi nag buñ ko gisee ñoom it te amuñu si ay leeral mënuñu koo gis. leeral mooy. il faut que ñi leen ko war a leeralal leen ko. non rapport Cour des comptes moo ko leeral Assane. déedéet affaire lii Macoumba Beye wax ab texte la boo xamante ni. non yow li war a leeral la dama ne rapport Cour des comptes. ñoom génne nañ ko ba leeral ko. Macky Sall moo ko ñoom ci seen ñoo ko nëbb. waaw ñoo ko dañu dafa am. gisuñu ko léegi nag ñoom mais am na si loo xamante ni daan la lii Macoumba Beye wax nii mooy li am. acca bismillah. ndax ñii dañoo wax ñoom ñaar boo xoolee seen wax yi dafa correct. maanaam kii da ko wax si tubaab kii wax ko si wolof. seen wax yi dañoo correct ñoom ñaar maanaam ñii nañ baral liggéey bi bu ñu baral liggéey bi de dinañ mën a jot ci. xaalis bi mi ngi nii diggante 2019 ba 2024. waaw ñii bu ñu baralee liggéey bi dinañ jot ci lañ daan jot. 1000 milliards de dollars yoo xam dañ leen ko nëbboon. 7000 milliards. léegi nag bu ñu baralee leeral loolu mën nañoo jot ci lañ daan jot. Cour des comptes leeral na ko Assane. non leerul am na lu si leerul. loolu la ñuy wax waaw.
am na loo xam ne dañ ni buñ ko leeralee. loolu wala ko lu tax moom Kumba ni kon Sénégal da wuti xaalis feneen pour dund. non dañ ni maam bu fekkee leeru ba joxuñu ñu feneen la ñuy demaat wuti fa xaalis mais buñ leeralee mën nañ see jotaat da nga dégg ma Kumba bee ne mën nañ see jotaat. waaw mais foofa la tey mais Macoumba kii wax nii mais Macoumba nee na ministre des finances dafa échoué ci négociation yi. waaw wala Macoumba. léegi échoué kay moo tax boobu ba léegi jotaguñ ci mais mën naa continuer bu si continuer la wax dana si jot. waaw mais léegi nga déglu nag journaliste RFI bi moom. journaliste RFI defal naa ko ma wax la kaay wax la son yi bi nga journaliste RFI démb gis naa benn vidéo boo xam ne dañ koo dugal boo dee xool sax kii baan mi ngi koy leeral mais journaliste RFI la mais ñu teg ko mu wax ba àgg dafa ñëwaat teg ko daal ni lii du journaliste RFI montage la daal di génne benn texte. kon journaliste yii ñuy teg naa RFI yëpp man dara laa ci gëmul. waaw ndax bee nit ñi ñu ngi koy. bii ñun ñoo ko jël di Assane. waaw ci seen bee ñee ñoo ko jël. ne li ngay gis ay textes yu wëndeelu la. mais non non ab vidéo laa wax non dama lay wax rek. yi ngay gis luy wëndeelu ci groupe yi la mais bii France 24 direct ci seen site lañ ko jëlee. waaw maanaam seen biir site lañ dem. non. jëlewuñ ko ci mbedd bi de rek. ci seen site lañ ko jëlee. damaa gis laa la wax am ñoo xam ne France 24 tubaab bi toog nii si plateau bi di leeral bañ noppee gars yi daal ne lii manipulation la montage la. waaye léegi lu tax doyule rek léegi man li ma xam di ay wolof. waaye léegi lu tax doyule rek ma ne la nga dégg ñu ni ñoom dinañu jàppale Sénégal pour ñu redresser waat jafe-jafe yi. maanaam ñu delloo si ñu defaraat affaire yi. mooy li Macoumba Beye wax. loolu la boo tegee Macoumba Beye ba muy jeexal. ñoo bokk lu ñu wax na ko nee na pare nañ pour jàppale leen mën nañoo jot si liñ daan jot. d'accord. kon daal après nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu xam bu baax kii fi muy nekk ginnaaw tey jii mën na maa ñëw wax lii si français ñu ñëw wax loo ma beneen wax te kenn mënu koo xam kon wax yi yëpp di ay France 24 nañ ko jël tege ko nële suñu gouvernement bi di communiquer lu leer suñu gouvernement bi nañ ko bu communiquer nga ñëw daal ne waa ji wax leeru non bañ a leer ñaata yoon la waa ji ñëw njaag sare nga ni li wax leeru non ma njaag sare day wax mais nam ko doon waxee nam ko doon waxee daal yow boo ñëwee ni nañ ñu bàyyi ak suñu gouvernement bu njaag sare communiquer nga ni muy waxee leeru njaag sare de man waxuma njaag sare dama ni koy wax ministère bu nekk la ko concerné na koy def ab communiqué wala mu koy génn di wax tey jii bu ñu newoon ministre budget bi nee na France 24 wala nee na nangam de biñ ko kiyee nangam la waaye fii ak nangam nee na dañ mën a jot si dañ daan jot état bi am na ko Assane waaw da ko war di def laa wax ñu ngi koy def non bu ko defoon da nga jëli France 24 déedéet comprendre dama ne li nga wax nii yow loo xam ne tey exemple dañoo def conseil des ministres wala lu état war a leeral ki yor communication non loola ki yor communication ba lañ fa tënk rek lay wax mais dama ni la tey jii lii am nii ba ñuy dem France 24 naan France 24 wax na ko Macoumba Beye wax na ko loolu mën a ñàkk la France 24 Macoumba dafa wax waaw xam na Macoumba fañ jëlee la jëlee FMI daal di leeral waaw non FMI moo njëkk a wax Macoumba Beye FMI dafa wax ba pare Macoumba Beye doo ko wax léegi dañoo war a ñoom ñi yore communication bi ñoo war di def ab bu FMI waxee ñoom ñoo war na tontu FMI teg seen bos muy leer waaye waruñoo jël ay télé bi ak télé bi di comparer gouvernement bi ni kenn non comparé wuñu de kay buñ ne waa FMI nii la wax ab journaliste fee wax ab journaliste Sénégal wax ñu comparé ñaari journalistes yi loolu fi am non comparé wax yi lañu jëf ji Assane boo ñëwoon fii solution am benn enquête boo fi mënee nga génn rek am journaliste bu nekk fee ca rajo Pekis yi daal di wax daal ni Assane de ginnaaw ba mu fi jógee lii moo xew léegi am ñeneen ñoo xam ne ñi enquête si woon dañoo dem feneen wax ni lii moo xew léegi lan ngay def waxuma loolu de dama ni la FMI dañoo wax di nekkul ne ab journaliste moo wax de FMI dañoo wax li nga teg fii du journaliste mais FMI wax nañ FMI wax nañ yow ñaari fois nga fi dégg di waaw da ngaa dégg bantu journaliste ak baatu koo xam ne moom ci non waajooju du waxut ci turu FMI pour Sénégal de amul waaju toog di leeral Sénégal ak FMI amul d'accord kon daal ñoo bokk lu ñuy wax ñu waaw ñoom ñaari journalistes yi ñoo bokk lu ñuy wax léegi nag li waral loolu yi mooy gouvernement bu Sénégal lu xew da ko war a communiquer ñu xam ko leeral ko fii Sénégal ñun waa Sénégal waaye waruñoo bàyyi FMI di wax ñu naan journaliste France 24 ak journaliste TFM ñoom ñaara wax nañ xool ñaari wax yi loolu wërta am d'accord léegi yow démb seetaan nga journal RTS yow mi wax loolu. RTS. waaw non seetaanu ma ko. waaw mi ngi yaa ngi wax journal RTS bu nekk. waaw waaye dañ ko war a seetaan nga ko waxuma loolu de. yow Assane kon loo bëgg a wax. da du doy dama ni dañ ko war di def ab communiqué di ko génn texte muy génn di windeel. yow nga ni texte sa yoon niwu ci nañuy wax kàddu yu wér. waaw xam naa ko dama ne ab texte daal gouvernement bi bu ko war di génne. te am temps yow da ngaa dàqoon texte ni nañuy wax kàddu yu wér journal RTS France Wolof. journal bu nekk boo ko dégloo. li gouvernement bi def ak ay mbiram danañ la ko wax gouvernement bi def man waxuma li gouvernement bi def dama ne la loo xam ne dafa am bitim réew. am fii ñu siy nekk ay gi dañ ko war di kim concerné da see war di def communiqué loolu laa wax. jërëjëf monsieur
jërëjëf Mesere. jaajëf. Alaaji waaw